kanam Serigne Touba bi ñuy liggéey jumaa yi njaareem ba suñu borom dogal mu yegg ci liggéey bunt ya di ko liggéeyee dénki xay banti xay ba bant ya desee moo fa loxoom ab taalibeem téyel ko mu di ko montage bi nag amul benn pont ñi gis ni pont amu ci lépp Cheikh Issa koo monté rek waaye daray tubaab demu ci ndax bu ci pont demee rek waaye Cheikh Issa ku yéeme la lu am téeméeraat mel nii suñu borom dogal maanaam benn pont demu ci loolu xam nga ni maanaam fi nga ko gis bëreetul daal bu taxaw téeméeraat ba noppi dëgëri ni mu dëgër loolu nag tawféex la bi mu ko liggéey ba noppi nag Seexal Xadiim gërëm ko mu ñëw mu indi lal bi ndànd daaru jenn foofee ca ndànd fa la indi woon lal ba def ko wàccukaay lal bi amoon na kubéer goo wax yi da daa fermé ba ku ci dugg doogi am na lu mel ne ay escalier waaye yëpp xam nga jamono dem ba yooyu mën a dañ dafa kawe woon tam loolu Cheikh Ibra Fall bu musaa ñëw ndànd ci lal bii lay dalloo loolu maam Mbay Njóoba Jenn moo ma ko wax ni ma te fekke woon na jamono ji ndax moom jox na Sëñ Tuubaa loxo ca njëriñ kon am na ci xam-xam te mag ñi jëkk a topp Cheikh Issa ci la bokk waajuru mi bokk ci mag ñi jëkk a topp Sëñ Tuubaa muy sëñ Makan Xewe moom wax lii ni ma nga fonk ko moo tax it ma jot ci ndax sama maam Mouhamadou Dior Thioune yal na ko yàlla yërëm moom la lal bi duggan ci loxoom jóge ci loxob ba mu nekkan ca ndànd ñu koy wax loxob soxna Faat Ñaan ñu koy wax maam ñaana lal ba ca moom la bàyyi ko woon dugg sama loxob maam waaye booba cër bee war a ñëw rek waaye dara génn ci njenne ba léegi kon lal bi daal lii mooy wàcc waaye boo waxee moo tax ñu def ko nii ñu ko def di ñaan nag ñëpp ñaanal ñu jàppale ñu ci ñaan gi ba ñu am nii boo nga xamante ni dana gën a yéeme bi ba ñu mën ko caa fat loolu daal suñu yitte la loolu ñoo xay ñoo ngi koy ñaan loolu julli yëpp nag waaw ku gis vidéo bi rek nañ ñaanal ñu barab bu gën a kii bi daal ñu dugal ko fa ndax buñ sañan daal tëyal leen ko ba saa yi ñu ko soxlaa nag ñoom wàññee ne ndax ñoo ko moom ñu ko soxlaa rek waaw daal di koy jël ndax seen alal la